xamagut xaama célibataire mooy koo xam ne bi yàlla bindee mbaam yi ba ci suba ga la leen doon bind wax naa ko fi nit ñi ree ab célibataire dugg àjjana ndax yàlla ba mu bindee Adama da ko bàyyi ca mbeddee muy taxawaal loolu tax célibataire mën a taxawaal waaye ba ma may soxna dana ko yow ak sa soxna dem leen dëkk àjjana moo tax loo bëri bayre boo amut jabar boo faatoo loo baax bala yàlla di la dugal àjjana moom dana la wutal soxna. Jamal ziar. maa ngi laa siyaar. tey yaa ngi ci bésu takku nugum bi. nugum xam nga kii rek bu wootee ñëppay ñëw moo tax ma ne dras tey comme ñëpp. yaa baax mais aujourd'hui ñu bëri nee nañu yéen ñaar ni ngeen mel boo jëlee soxna mënul ñàkk mu jël ndax yéen. du ma moromam nag du ma moromam de nugum mi maanaam takkam amagut 24 heures. bu leen ko tëkkaleeg mag ña du ko tëkkaleeg mag ña fii nii xam nga kuy door a dugg ci lislaam dañ lay jàngal ni ñuy jullee fii nii ci yooyu la tool maanaam day door a dugg ci lislaam xamagut xaama célibataire mooy koo xam ne bi yàlla bindee mbaam yi ba ci suba ga la leen doon bind wax naa ko fi nit ñi ree ab célibataire dugg àjjana ndax yàlla ba mu bindee Adama da ko bàyyi ca mbeddee muy taxawaal loolu tax célibataire mën a taxawaal waaye ba ma may soxna dana ko yow ak sa soxna dem leen dëkk àjjana moo tax loo bëri bayre boo amut jabar boo faatoo loo baax bala yàlla di la dugal àjjana moom dana la wutal soxna te mën ngaa am ku ñaaw sëñ bi faatu naa yow de yow boo ko ci de célibataire XR yi laa wax de waaye pro maximum way kilifa lañ loolu nag moo ñu wutale moom day door a dugg waaye nag tubaarkàlla takk nag koo xamante ni daal réew mépp mu lañ bëggoon a takk waaye moom mi la ko yàlla beral. mais am na ñu ma dégg ñu ne fi mu dugg yaa ko fa dugg est-ce que loolu du am. waaw xam nga nugum nag day lii maanaam sama taalibe la woon ci man la jébbalu woon léegi nag comme moom ndaw si man xool naa xam ne làmb la ma roof ko Ablaye Naar doon ko xëccoog moom waaye Ablaye Naar xam nga daa tuuti ndaw si xool ko ni ko yow. yaa ko may ndaw si. maa ko may laak tracé mi ñoo ko may ndaw si njëkkoon nañ ko may keneen mu ni buggut ñu mayaat ko mu ni buggut ñu mayaat ko mu ni buggut ñu tànn kii mu ni thé noir bi laa bëgg moom Cheikh Abdou Nougoum talaa mi moo ko njëkkoon may gone tala may woon Nougoum ak gone kon daal yéen ñaar da ngeen daa gu ma ko nekkoon waaw gu ma ko njëkkoon dénk ko nekk ca réewu tubaab ya waaye dañoo déggoon ci kaddu jaay garab bi kàttan léegi jubawuñ dañoo waxaale jubawuñ ndeysaan waaye moom nit ku tedd la bu baax koo xam ne jikkoom rek war naa mën a tax lii mu am ko mbaaxam rek war naa mën a tax ku ngeen fi gis mu leen bett ñaan yàlla barkeel ko te daraja Sëriñ Tuubaa bëgg nañ lool ñaan yàlla sàmm ko te barkeel see ñu am njaboot barkeel ay yonent bi si Mourtala ak si Mourtala si ne yëpp lan la 15 le 15 janvier ngénte le 15 janvier waaye nag ni nga ko jàllale waale nii mat naa bàyyi xel lool waaw ana kay dafa am ci lu ma bëgg a insister quand même parce que dama dégg yow yaa ko may soxna si wala yéen ñaar yéen a ko makaroo ak soxna si fan nga xamee soxna si wala fan ngeen xamee soxna si. déet man nag mbir mi du ma ko dara ñi laaj am nii man daal di cëpp soo jàll bu ñëw toog ñi laaj am man du ma ko tus waaw xam nga Mourtala mi buy jàng kilifa yëpp yi daje maanaam fi mu toll nii bala nga xam ne Mourtala moo dajale ñi am personnalité ñëpp nga ñëw la 15. waaw ab baasam la kenn mënut a jaay moromam taar. dëgg la ndax ñëpp ay tolloo dara. dëgg la ndax niveau bi mu yor nii. moo doon niveau haut niveau. te haut niveau dara sutu ko. moo la fukk ak juróom la 15. mu jar a bàyyi xel lool xanaa moo koor gi sax bu ñu wooree ba la 15 xel day daal ndax dañuy xam ne xaaj na. la 15 nag dëgg-dëgg mooy doon grand combat bi tey dañ doon léewtoo nii rek signature mais làmb ji foofu la. Nougoum nag mooy ñun ñëpp ko bokk waaye kii nag moom délégation yeeg yëpp kii lañ bëgg moom kii la réew mi bëgg ci moom dañ koy bëgg rek ndax dëgguwut moom la. macha allah ñëw incha allah yàlla na ci egg ak jàmm mais ba tey ci li may insister yaa ngi essayé di def semblant de fuir la question moom mooy Nougoum yaa ko may soxna si waaw wala déet. waaw kum dugal. yaa nga ne bëgg koo taf ci réew mi ñu xëy ñëpp di ko laay fal te Jamal mi Sam Jamal ndax yaa moom Jamal ji waaw waaye moo tax nag moom seexala moom ko rafaatee exclusivité day baax mu leeral te tur Jamal gi damaa bëgg maanaam muy set tur bi damaa bëgg muy liis Jamal moom daa lewet tur bi waaw daa lewet daa bëgg ne muy lewet di liis bay laa yuti léegi nag loolu tax boo ma roofee loolu noonu rek naa fay toll ni roppi ko sapeur pompier ñaam buñ la jamee bul gaaw roppi paaka ndax deret bi day li tuur day bari waaye boo ko roppi douleur intérieure moo ko dem metti mi ngi noonu merci beaucoup Jamal waaw sa ñaafe